ndoxu koko waaw am na ko doon laaj yenn mooy ay njëriñam wala yenn ci ay njëriñam. waaw xam nga ndoxu koko lu bëri électrolyte la électrolyte yenn saa yi nga dégg ko wax ne ku la wax ne ndoxu koko am na électrolyte am na potassium am na calcium am na magnésium waaye loolu njuumte la parce que électrolyte yee la ñuy tuddee électrolyte lu mel ni potassium lu mel ni calcium lu mel ni magnésium yooyu groupe boobu yooyu mooy électrolyte waaw ay minéraux la ferñeent yi nga xam ne yaram da kaa soxla kon ndoxu koko yooyu da caa nekk yooyu ñuy tuddee électrolyte te yooyu njëriñi kese lañ. gis nga bu dee da ngay faral di crampe del jëfandikoo ndoxu koko lu baax la ci kii crampe bu bëri surtout sportif yi booy def sport boo paree nga naan ko da ngay gis crampe yi bàyyi sa neer yi tàlleeku sedd bu dee yaram bi day métti nga gis métti du lay dal. gis nga ndoxu koko boo koy jëfandikoo bu dee fekk na la feebaru xol mën nga dem ba mbajal la ko waaye dafay aar sa xol déjà. gis nga bu dee sa xel neexul da ngay fàtte lu bëri del naan ndoxu koko rek muy xale muy mag biir buy daw tamit ku mu yëpp del naan ndoxu koko ndax da koy faj ak wàccu. waaye ndoxu koko dafa am ci biir yi ñu tuddee antioxydant ferñeent yi nga xam ne la yu am doole lañ ndax dañ lay aar ci feebar yu doy waar yi feebar yu chronique yi nga xam ne nit ñi ragal nañ leen yu mel ni cancer ak yi ni mel kon di naan ndoxu koko rek aar na la ci xeetu cancer yu bëri. waaye baax na ci calcul rénal xeer yi nekk ci rein yi yenn saa yi ñu wax la da nga amee xeer ci sa rein yi calcul del naan ndoxu koko mu faj ko. tension bu yéeg del naan ndoxu koko waaw tension bu yéeg del naan ndoxu koko. xorom su bëri del naan ndoxu koko da ngaa bëri xorom sa yaram dafa bëri xorom ñu wax la ko garab buñ la mën a bindal ndoxu koko moo ko man ma wax la ko tey dafay dindi xorom si ba mu set wecc cholestérol bi ñuy jàmbat ndoxu koko da koy dindi ba mu set wecc. waaw di naan ndoxu koko ñaar ba ñetti kaas bu bëri par bés aayul de waaw day faj même kanam gi nga xam ne dafa lëndëm di kanam guy niin kanam gu def ay tache picc kanam wutal ndoxu koko rek waaw soo ci wutee lu toll ak kaas rek nga pàccal ci doomu benn limon rek nga wut sa witten di fomp kanam gi da ngay gis sa kanam gi nu muy yànjee waaw yooyu yëpp dañ lay bàyyi pour wax la ne dafa bëri njëriñ. waaw waaye lu mu bëri njëriñ nag am na ñu koy tere ñi amee insuffisance rénale sànq wax naa baax na ci calcul rénal mooy xeer yooyu nekk ci rein yi waaw loolu moom baax na ci da koy faj ba mu jeex waaye ñii seen rein yi am insuffisance rénale xam nga insuffisance rénale mooy dem bay jur li ñuy tuddee ñu lay defal li ñuy tuddee dialyse boobu moom ñi ko amee nañ ko moytu ak ñi nga xam ne seen yaram dañ leen wax ne dañoo amee li ñuy tuddee hyperkaliémie mooy seen yaram dafa bëri potassium. kooku potassium buñ ko gisee sa yaram bu jéggi dayo rek kooku bu boobaa ndoxu koko daf lay sonal. ñi am tension bu wàcc terewuñ leen ko waaye buñ ci jël lu bëri ndax mën na ko gën a wàcce waaw moom dañuy yem ci benn kaas rek waaw waaye buñ ci naan ay ñaar ba ñetti kaas parce que bu boobaa mën na wàccee tension bi ba sonal leen waaye bu dee ci benn kaas lañ yem moom jafe-jafe amu ca kon nag ngeen déggee ci ne moom ndoxu koko lu mat a fonk la. bul fàttee abonné bul fàttee abonné